waaye nag Amar léegi Fils de Malo dafa nekk nii te ku ne xam ne léegi la tuus Siteu dans son 205 démb si biir nga yëngal ah nee na benn fi nekk de. waaw man jiri Siteu 205 démb la doon bëri yàlla doo ko victoire bu leer nañu dañu ñaan yàlla loolu mu yokk mbër la mbër yëpp yàlla leen yàlla may ndam képp ku ci am combat yàlla na la yàlla may ndam dañu yóbbu mbër fu sori ndax fii ay champion ba see fi dëkk ñàkk jàppale rek moo fi am mais nag li nga bëgg wax xam yàlla na ko yàlla defal dëgg da ngaa sigil yëppal loolu am dëgg li nga def yëppal nga sigil nit sama xarit ndax Cheikh taxaw nii di jarfaat Eumeu Sène ku ne xam na ne day doon daan góor bu rëy te Omar ak ñoom ñaar ay waay lañ. waaw ay waay ay doom lañ. ay doom lañ ay doom lañ ñoom ñaar. bu ma woowee dama ne ko ah dama ne sama rakk mu doy Omar ñoom ñu ngi def yaru. waaw damaa fi invité Omar fi lay joué groupe bu bees la. waaw seet na la léegi. waaw kii mooy Dodo.